mbokki taalibe yi mbokki daara Nourou Mouniroune mbokki àdduna bi yëpp rek ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax boo leen gisee fii ñu ngi nii ci buntu njurul daara Nourou Mouniroune comme ni ñu ko baaxoo defee at bu jot saa yu màggal jotee ñuy ñëw di séddale ndugg yi nga xam ne baaxoo nañ kaa def ci jamono yi Serigne Saliou boobu ba tey ren jii nag màggal 2022 bi ñu yeesalaat loolu ginnaaw nag yi nga xam ne yóbbuwoon nañ ko xel comme ñu ngi nii tàmbale ndugg yi daara bi ñu njëkk a jot muy daara njurul mi ngi nii ñëw nañ fi léegi wàcce barkelu yi fekk si soxna Fatou Diop ba jox ko xam naa ni kon incha allah ñu ngi nii fas yéene jóg yoonu Xelcom bi incha allah wéyal séddale bi incha allah. taalibe yi xam ni leen ko waxee woon ginnaaw bu ñu jógee Njurul ñu ngi nii nag tàbbi Xelcom ñu ngi nii jëm Daaru Moxin Daaru Moxin nag bokk ci daara yi nga xam ne yi Serigne Cheikh sanc la ndax boo xool daanaka ginnaaw ñetti daara yu fi doonoo ci Serigne bi muy Daaru Xudoos Touba Xelcom ak Daaru Salaam Daaru Moxin bi nag dafa bokk ci daara yi nga xam ne daara yi mu sanc la di daara yi mu sanc bees kon nag fa leen jëm nii fas yéene yóbbu barkelu yi incha allah. taalibe yi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax waaw ñu ngi nii ginnaaw bu ñu jógee Daaru mooy ñu ngi nii jëm Daaru Rahman fas yéene indi ndugg yi barkeelu bi waaw kon xam naa ñu ànd rek ak mbokki taalibe yi incha allah.
ba tey ñu ngi ci séddale bi ñu ngi nii Daaru Tanzil di daara joo xam ne sëñ Mitala moom Serigne Saliou moo ko féetee ñu fas yéene ba tey rek di wéyal séddale bi ginnaaw bi ñu jógee Galata Mbaxwa jox leen seen addiya boole koog daara yi Ndindi ñu ngi teg fas yéene wàccee tamit seen addiya ci màggal bi waaw di wéy rek comme ci séddale comme ni nga ko waxee di ci def nag nag Serigne Saliou Mbacke. waaw comme ni nga ko xamee ginnaaw bi ñu jógee Daaru Tanzil ñu ngi nii di wéyal distribution ba tey ñu ngi fii ci Touba Xelkom bokk ci benn ci daara Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ànd ak jaay ba tey di wàccee at yooyu comme ni ñu ko doon defee ci yeneen daara yi ñu ngi nii ci Daaru Xudoos incha allah wàccee jox leen seen asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi ci distribution ba tey ñu jóge nañ Daaru Xudoos ñu Daaru Sakko bokk ci daara yi nga xam ne daara yu yees yi la borom passif bi réy borom yéen bi réy ni ñu ko waxee woon rek Xelkom bi ñu nekk bokk ci ñetti daara Daaru Sakko bi dafa bokk ci daara yu mu yor ginnaaw bi ñu jógee Daaru Xudoos ñu ngi nii fas yéene seen i addiya ñoom tamit ñu jox seen wàll ci daaru ñu li nga xam ne dañ at bu jot di ko def séddale ci daara yi ko gaaw nag nga xam ne distribution yi ñu ngi nii Touba Xelkom ginnaaw bu ñu jógee Daaru Sakko ñu ngi nii dugg Touba Xelkom nag mooy capital bi ñuy sanc Xelkom daanaka daara ji la sëriñ bi njëkk a sanc ci daara muy Touba Xelkom mooy capital bi nag bokk ci daara sëriñ Cheikh yi xam naa incha allah ànd ak capital bi distribution bi ñu séddale bi ñu ngi nii daara gis bul xulub di daara bu Serigne Cheikh mujjee sanc xam ne daanaka booy xool daanaka mi ngi toll ci semaine bi passé Serigne bi ba mu fi mujjee jógee yàggul daanaka day mel ni semaine bi weesu rek
lay doog a dellu Touba ci yitte màggal di bokk tamit ci daara yi yees yi nga xam ne sëriñ bi da koo sanc bés comme ni ñu ko waxee woon mooy bokk ci ñetti daara yi nga xam ne sëriñ bi sanc na ko yees fii ci Xelkom kon ñu ànd ak mbokki taalibe incha allah fas yéene leen jébbal seen addiya ñoom tamit. boobee ba tey ci wàllu distribution bi ginnaaw bi ñu demee Daaru Salaam ci distribution xaw fa dallu tuuti fi mu ne ñu ngi nii Daaru Minam fas yéene fii ñoom tamit wax nañ seen wàll ci màggal bi ànd ak mbokki taalibe yëpp mel na ne am na ci mbokki taalibe ñoom ñoo xam ne def nañ ni pour ci pour bi ñoom Cheikh Bakar yi bëgg Saliou comme ni ñu ko waxee rek moom ñu ngi nii lañ koy jàppoo incha allah ba guddi daanaka comme ni ñu ko yàgg a waxee bi ñuy dugg doo dajeeg oto booy génn doo dajeeg oto daala nooru ma nuru lu ñu baaxoo def ci at yëpp daanaka ñu ngi nii di ko yeesalaat kon ñu ànd ak gars yi incha allah fas yéene dugg biir Daaru Minam asalaamaaleykum mbokki taalibe yi waaw ñu ngi nii fas yéene dugg Daaru Alim waaw ñu ngi ci distribution yi Daaru Alim nag mooy daara 14 bokk ci daara Sëñ Murtala yi Daaru Alim bi nag daanaka mooy daara Nuuru Munir ndax Nuuru Munir daanaka ci daara ji la juddoo daara ji moo meññ Nuuru Munir ci la ñuy gàmmoo at bu jot Nuuru Munir fii lañ njëkk a indi jëf muy ay jëfu puso di ay jëfu buum ay wëñ loolu lañ fi njëkk a indi daanaka bi ñu ci jógee sax si lañ dem ci sëriñ bi di sàkk ci moom tur mu jox ñu Nuuru Munir ba fii daara ji egsi daanaka boobu 2001 la woon daanaka mën ngaa jàpp ni jëf yi ñu njëkk a jëf fii lañ ko jëf muy ci daara ji di Daaru Alimul Xabiir ñuy buum yooyu ma doon wax ak puso yeeg yooyu ak ay lampe torche ba suñu borom barkel ko daanaka presque 21 ans ngi nii ñu nekk ci ñu ko santee Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax ci tawfeex bi
ñu ngi nii ci daara Taïba di daara 15 bokk ci daara yi nga xam ne Serigne Bassirou moom Serigne Saliou moo ko moom muy daara 15 ba tey ci distribution rek comme ni ñu ko daan defee daanaka bii mooy avant dernière daara bi ñuy jot voilà ñuy jot Ummul Xuraa di jaajëfal mbokk taal waaw bisimilah day am dé daanaka day mel ni li ci jiitu ci suba si waaw mboolem daara yëpp jër nañ seen i nag xam ne moo jiitu ndugg yi ñu accompagné ko ak ndugg yi kon daal fi mu ne li ñu séddale ci daara ñaata la toll après mi ngi toll ci ay daanaka 16 daara yëpp nga xam ne ndugg yëpp dem na waaw nga xam yëpp ndugg yi dem na fa benn daara képp moo ñu desee ko muy Ummul Xuraa daanaka bu ñu fa demee rek mu mat 16 daara incha allah ñu ngi toll ci 15 daara donc 15e daara bi xel ko muy tay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli bi mbokki taalibe yi mbokki Nuuru Mouride Dawaamul Xidma ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yi ñëpp di leen ziar yi fii ci barab bu tedd bii di Xelkomul Muqaddas di barab boo xam ne miin na lool pour Nuuru Mouride miin lool waa Nuuru Mouride rawatina ci waxtu yu mel nii baaxoo nañ fay dikk ngir indi fi ab liggéey boo xam ne dañ koy dugal ci biir yéene Serigne Saliou bi nga xam ne moom la daan wax ne barab bii li mu fiy def moom la jàpp muy màggalu boppam xam naa ne fu mu mas a def dara rek loolu ak màggalam la fu ko nit mas a defal dara loolu ak màggalam la waaye xam naa ne barab yëpp lu mu fa daan def wala lu ko nit daan def ci barab boo xëyoon bàyyi ko mën na caa génn ànd caa yow ci bàyyi ga waaye barab yi moom mooy barab yoo xam ne ku ñëw fekk ko fi ku dem bàyyi ko ci noonu ma ko daan waxee ku dem ba mu yàgg nga dellusiwaat it boo ñëwee la ñu bàyyi woon nga ñuy fekke dañ koy yokk waaye duñ ko wàññi loolu nag xam gi ko Nuuru Mouride xam tax na waxtu wu jot bu màggal di waaj a ñëw mu bokk ci waar yi nga xam ne des na fàggu ay nag ngir séddale leen ko yaakaar naa ne alxames ba léegi daara yi ñu ngi bàggante fii di jël si seen nag te daara ju ñëw nag wa ngay jël si fii te fekk na dafa bokk ci nagi Nuuru Mouride boo ko yóbboo sa daara mooy nag wa ngeen fas yéenee màggale yaakaar naa ne tey daara joo dëppoon di dafa dem nag wañ jël si woon fii ña mag ñu yeew ndax mooy ba ñuy xaari bi su màggal ñu jël seegu seen nag it incha allah dinañ ko jël si loolee nag bu ñu daan soññee dañuy wax ne du ay nag rek la ñuy jënd yóbbu ko ndax du lu ñuy lakk wala waaye dafay doon loo xam ne nii buñ leen ko utalee ba noppi la ca dolliwaat muy am ndugg ay boisson lépp loo xam ne xeetu teranga la dañ ko ciy boole loolu nag moom lañ dellusiwaatoon tey jii di wër daara yëpp ngir séddale ko séddalin woo xam ne itam daara joo ci dem boo duggee da nga xam ne fekk nga fi ñoo xam ne li nga leen di yót yittewoo nañ ko lool te fekk it yow mi ko indi yéene nga leen ko lool muy ñaari xol yu daje ci taataan loo xam ne nii bu ñu indee la sëñ Saliou yéene woon ci ñoom ak nam ko daan defee fekk si leen jàpp naa ne jëf ji lay doon joo xam ne nii sunu borom tam doon waxe fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiiratan googu yaakaar naa mën na koo dugal ci loolu nga xam ne du ko takk ci man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa fukk yooyee muy ful xeeti jëf yi moom bu koy ful day jëfandikoo ad'aafan kasiiratan googe mooy nu ma neexee rek laa koy ful xam ne jénn jëf mën na koo ful lu toll ne fépp suuf yi loolu nag yàlla nañu fekk ci liggéey bii liggéey la boo xam ne ñi ko def am nañ ci yéene ñi ñu koy defal soxla nañ ko ka tax ñu di ko def itam yitteem la woon mooy Serigne Saliou barab bii ba muy dund barab boo ci mas a dem àdduna bépp ñoo leen daan njëkk a tàmbali ci ak màggal ñoo leen ko daan gën a neexle waxtu wi benn fanu safar bu masaana teru daara ju ne dëkk yi la wër muy séeréer yi muy pël ya waxtu wu jot dañuy ñëw tibb seen añ dellu ñoom sax dañuy jàpp ne màggal fukki fan ak juróom-ñett la waaye du benn fan ndax bu masaana teru rek da ngay gis ñuy baagante
bëccëgee ñu ñëw duy seen kii dem loolee nag jàpp naa ne moom la Nuuru Muniruun di wëyal ci yéene sëñ Saliou joojee kon nag la ñu nattoon ci màggal gi lañ ca mën lépp def nañ ko ndax xam naa moom xol yi la mu yéene xolub kenn sax la mu yéene doole yëpp mun ñoo ànd doo def ko ndax yéene dafa rëy waaye nag lañ yéene moom lañ ca mën lépp def nañ ko lañ cee ñaan rek mooy sëriñ bi nangul ñu ko te biglu sëñ Saliou mi nga xam ne moo tax ñu di ko def te jàpp naa ne mbigum donga yi dana egg ba ca moom te bu boobaa dana ko dolli mbég fa mu nekk dana ko dolli itam pukkuriwu fa mu nekk ndax lii lépp ci xeeti jëfam la te foofee ñu nekk yomal xiyaam képp koo xam ne bàyyi nga ne sa ginnaaw muy wéyal say jëf faaw sunu borom di la yëkkati ca kanamu ña nga nekkoon ni ko noonu itam safaan ba ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen wattandikoo gàcceel seeni way faatu ndax lu ngeen def ci lu ñaaw des na leen ko gaaral te bu boobaa duñ mën lu dul sëgg rek sëgg lam ci jublu mooy rus képp it koo xam ne nii nit bàyyi na la ci ginnaawam ngay wéyal lam baaxle woon doo dañ mukk di ko siggil foofee te jàpp naa ne sëñ Saliou bu ko kenn mënalu dara lu dul bis bu set nga jëf-jëf joo xam ne nii dana dollee ko ak kawe fa mu nekk ca ñam nekkal loolu yaakaar naa jar na jamono bu jot luñ mën ñu def ko ci kon nag màggal gaa ngi noonu li ci des mooy ñaan suñu borom nanguñu ko gàmmu gi nag mooy la nga xam ne moom da ko daan soññeel boppam nga xam ne moomeelu boppal woon damaa jàpp ne sëñ Touba daf ko dénkoon ndax bi mu fi nekkee te nekk feek ay kilifaam moom lañ njëkk a xam ci yoonu murit kuy woote gàmmu ginnaaw sëñ Touba ndax gàmmu moom sëñ Touba ko daan defal boppam ci njëriñ ba mu fi jógee day mel ne at mu jot fu mu murit nekk boo bëggee gàmmu njaareem rek nga xam ci barabu gàmmukaay murit yëpp fu nekk lañ daan jóge di dem njaareem ni ñuy def màggal noonu lañ daan def njaareem sëñ Saliou moom booba ma nga beru ci ay daaraam tàmbali fa ak gàmmu ba mu demee ba egg ca jamono boo xam ne nii magam yeeg seex yëpp xam nañ ne kii lii muy def amu ci morom ñoom ñëpp ñu fekk si ko ñun ñii bi ñuy nekk gone daan nañ fàttaliku buñ sëñ bi masaana woo ñu bàyyi ko fii ànd ak suñuy kuuru dem war a jàng kër sëñ Saliou nga xam ne waa Ndookaa dañ fay daje waa Njàppandal waa Lagan waa Ñaaro kuréel bu jàng heure ba nga war a jàng génn beneen kuréel jàngaat maa ngi fàttaliku ne nun buñ masaana jàng ba noppi bu ñu génnee kër sëñ Saliou gu day fees dell ba daanaka doo xam foo mën a jaar waaye boo ko weesoo rek day mel ne dëkk bi kenn nekk fi ci ay nit moom dong moo daan baas moom rek moo daan gàmmu te doomi sëñ Tuubaa yëpp it bu guddi gàmmu masaana jot tàmbale ko soxna Astu Gaawaan reer yañ daan togg ci gàmmu moom lañ ko daan jot loolu nag lañ ci jublu mooy xam nañ ne mooy borom loolee nag newoon na sama daar yëpp ay gàmmukaay lañ fu ci waaye nekk xam nga ne ku ko jege war xam nga ne war nga faa gàmmu jee te ku fi damit da nga fekk ñu di ko digale ñu di ko dundal ca nañ ko diglee muy tax si ma xool bi sunnati kon nag nun lañ ca fasa woon mooy ànd ak ñoom ci nag yi buñ ko séddalee li ciy des du nekk lu bari waaye lu ban juróomi daara ak juróom benn daara dinañ ci mën a am te ña ko soxla ñoom laaj nañ ko li jiitu màggal gi ndax kenn ku ne Daarul Muhin gi rek biñ fa demee koro barki démb koro gaaw ñu ngi ñuy wax nañu nañ leen dimbali ci nagu gàmmu ndax ñoom seen daara ji rek toll na ci juróom-ñaar téeméeri nit suñu toll nii daanaka te ñoom bu ñu xoolee gan yi ñuy amaat mën naa tolloo genn wàllu la fa nekk te it bu fekkee ne wenn nag rek lañ leen fa indil dañuy sonn lool mënuñoo fexe ba gàmm nañu bëggee gàmm koro góor a jaxate ma fa nekk loolu la ma wax ci kanam sëñ mu jób daal ni dimbali leen ñu ci nag yi comme naa ko nag yi de jàpp naa ne dina doy waaye nag dafay nag yoo xam ne nii bindu wul rëy dafa yem mu ne ma na am ñaari béjjën rek kon lam ci jublu mooy ñun nañ am rek waaw kon nag noonu lañ ko yittewoo waaye nag lañ ci daan doole ci lu ñu man jàppale leen ko ci am dugg ndax bu ngeen xoolee itam gàmmo gi li tax ñu gën cee war a farluwaat farlu gu rëy mooy day jëf joo xam ne nii du ma ne moo gën màggal gi waaye li ciy jariñu ci ay nit moo ëpp liy jariñu ci màggal gi fi mu ne daara ji nga nekk rek boo xooloon li fi des ci ay nit matul téeméeri nit indil nañ leen aw nag indil leen am dugg ñu fas yéene màggal ci loo xam ne ni matul téeméeri nit laa wax waaye gàmmo boo fi ñëwoon ñett téeméeri nit wala ñeent téeméeri nit da nga leen fekk ndax ñi fi nekkoon ñëpp jóge woon fi yaroo fi ba ñëwaat fi la ñuy gàmmose daara joo dem noonu lay demee kon day mel ne bu fekkee ne daara ci màggal indi nga fi téeméeri junni bu dee gàmmo 1 million 500 war nga ko indi ci daara ngir jàpp ne def nga fi lu tolloo ña fi nekk kon nag ci loolu la ñuy soññee bu baax a baax mbooleem daara jëpp ñu gën a takkuwaat te bañ a jàpp rek ne jëfi màggal gi dañ koo booleeg jëfi gàmm gi ba bu excès doy na déedéet waaye diggante màggal ak gàmm lu muy gàtt ab wàccaay xajal la fi kon nag ñu yeesalaat wàccaay bu baax a baax ñaan yàlla egg ci jàmm ba defe ko ni ñu ko defee ci màggal yëpp